بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokku daaray قصص الأنبياء seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri ñëwaat nañu ci suñu daara ji ñuy nettalee jaar-jaaru yonent yi ñi woon ci yonent yàlla Moussa ba léegi yonent yàlla Moussa wax naa ni qissaam moo gën a gudd moom la ëpp moom moo ëpp li alquran indi qissaam daanaka saar yu mag yi maanaam yi nga xam ne yàlla tudd ci yonent yàlla Moussa bariwul tey nag dañuy ñëw ci ndaxte maanaam jotaay bee jàll ña yemoon ca ña nga taxawoon ca Moussa ak alxadir wante tey dañuy jël Moussa ak Qaaruun maanaam qissatu Qaaruun kan mooy Qaaruun yàlla dafa ni inna Qaaruuna kaana min qawmi Moussa fa baga alayhim kon yàlla wax na ni Qaaruun ci nitu yonent yàlla Moussa yi la bokkoon maanaam kon daf koo gëmoon Ibn Jarir Tabari nee na te loolu moom la boroom xam-xam yi ñu bari loolu lañ wax mooy ni Moussa doomu baayu maanaam Qaaruun doomu baayu Moussa la woon Qaaruun doomu baayu Moussa la woon doomu papaam doomu baayam la woon mais Ibn Ishaq dafa gis ni Qaaruun ci boppam moo doon baay taxu Moussa maanaam baayam bu ndaw Qaaruun nag doon nañ ko tudde al munawwir ndaxte baatam dafa neexoon nag buy jàng tawrat baat bu neex la yoroon moom Qaaruun wante nag naafeq la noonu yàlla la bu mag a mag a mag naafeq la xam nga ni nga xam ndaxte Moussa dafa amul ñu ko gëmoon ñoo xam ni ay naafeq lañ àndoon ak moom bokk na ci Qaaruun mi bokk na ci Moussa Samiri as-Samiri yu bokk na ci wante Qaaruun bii moom yàlla may ko alal ju bare nga xam ni moom dafa bewoon ba ak colom bu daan sol day buubu xam nga buubu sa col di buubu loolu dafa maanaam loolu moo gën a méngoog rëy-rëylu moo tax lislaam dafay tere nit kuy sol luy buubu lu wàcc ba ci suufu dojar yi yàlla joxoon ko nag kanz alal ju bari maanaam moo tax yàlla ni wa aataynaahu min al kunuuzi maa inna mafatixahu latanuu bil usbati ulil quwa yàlla mayoon ko alal ju bari joo xam ne magasinu alal ji waxuma la magasinu alal ji waxuma la bunt ya nga xam ne ñooy tëj magasin wante caabi ya nga xam ne ñooy tëj bunt ya caabi ji rek pour ñu yëkkati caabi yi kooku ay nit lu war a mag ñetti nit ba juróom-ñetti ba fukki nit dañ ko tey moo tax yàlla ni maa inna mafatixahu latanuu bil usbati ulil quwa maanaam caabi magasin alalam ja caabi alal ji rek ay maanaam mbooloom nit ñoo koy yëkkati maanaam mbooloom nit ñoo koy yëkkati day di sax ci ñoom wante dañ koy yëkkati bu ni usba nag bu ko arab waxee mooy ñett ba fukk léegi nag mu am ñoo xam ne nag ñoom yàlla baaxee na leen ay nit ñu baax ñu koy yedd moo tax yàlla ni id qaala lahu qawmuhu laa tafrax inna allaha laa yuhibbu alfarixin yow Qaaruun bul bew bul kontaanuk mbewte
bul bew ci lii la yàlla jox yàlla bëggul ñiy kontaan goo xam ni ak mbewte la leen di yóbbe yàlla bëggul kuy bew de wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunia lii la yàlla jox sàkku ci àllaaxira sàkku ci loo xam ni ëllëg yowmal qiyaamati daf lay sofe wala tansa nasibaka min addunia bul fàtte sa cër ci àddina bi am nañu ko firee bul fàtte sa cër ci àddina bul fàtte ngay liggéey te yàlla rek tax bul fàtte sa cëru jaamu yàlla ci àddina bi bul fàtte sa cër ci àddina bi te mooy nga jaamu ci yàlla am ñu ko firee wala tansa nasibaka min addunia bul fàtte sa cër ci àddina bi mooy sa alal ji jël ci def ci jëme ko ci li la yàlla daganal nga téye ko bànneexu ci bànneex na mu gën a dagane na mu gën a teeye loolu sa cër la bul ko fàtte ci àddina bi def ko wante bul ëppal wa ahsin kama ahsana allahu ilayka comme ni yàlla maanaam rafetal la ci yow yow tamit rafetal ci mbindeef yi maanaam del def lu rafet ci mbindeef yi comme ni yàlla defe lu rafet ci yow wala tabghi alfasada fi l ard bul di wut di soobu tànku di soobu yoonu yàqute bul ko soobu bul dem di wuti ak yàqute fu yàqute nekk nga dem jëli ko indi fu ni li yoonu yàqute rek nga soobu foofa déere bul ko def bul def inna allaha la yuhibbul mufsidin yàlla buggul ñu yàq ñi nga xam ne yàq ci suuf donc duñu defar mukk yàlla buggul ñooñu kon nag bul ko def inna allaha la yuhibbul mufsidin kon moom ñii ñoom seen jaam wàcc ne wax dëgg yàlla waar nañ ko léegi moom lu mu leen tontu ci maanaam laay biir gu neex gi gu rafet gi lu mu leen tontu qaala innama utituhu ala ilmin indi moom daal tontu leen lu benn baat dani innama utituhu ala ilmin indi sama alal ji ngeen di wax nii ci xam-xam bu ma am laa ci sama xam-xamu bopp laa ko amee du caagi ni yéen mayu leen ma ko kenn mayu ma ko sama xam-xamu bopp laa amee alal xam nga lii nag mooy mbewte am na ñu wax innama utituhu ala ilmin indi ñu ni moom dafa xamoon ilmul kimiya loolu wante wax jooju wax ju wér maanaam daal li mu bëgg a wax sama expérience moom may sama alal loolu la bëgg a wax jërul sax may nekk leen déglu awma seen jot yàlla tontu yàlla di ko tontu daani awalam yaalam anna allaha qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwa wa aktharu jam'an wala yusalu an dunubihim almujrimun yàlla ni xanaa Qaaruuna moom xamul ni yàlla alag na la ko jiitu ay xeet ay génération yàlla alag na ay xeet ay xeeti xeet ay génération yàlla alag na leen ñoo xam ni ñoo ko ëpp doole fuuf ana Huud ana Aad laay wax nit yonent yàlla Huud ana Aad giiru Aad nga xam ni ñu tolloon di ay nit ñuy egg ca kaw anañu yàlla alag na leen wa aktharu jam'an yàlla alag na ay nit ñoo xam ñoo la ëpp mbooloo ñoo ko ëpp mbooloo fuuf wala yusalu an dunubihim almujrimun yawma alqiyamati yéeféeri buñ leen dem duñ leen laaj seen ay bàkkaar kenn leen laaj te leen laaj déedéet amul laaj ñoom kenn leen laaj jëru ko ndax seen bàkkaar yu bari
qaaruun nag fa xaraja ala qawmihi fi zinatihi daa di génn nag xam nga qaaruun moom am na alal wante ku dofe la ndaxte bu xamoon moom mooy kan ak seetluwaat nit ki fu ndaxte gis na nit a ngi juddu fan la juddoo nit nan lay juddoo te gis na nit a ngi dee kon bu xamoon du nekk di bew naan innama utituhu ala ilmi indi laakin xam nga bu fekkente ni leeru ngëm yàlla nekkul ci xolu doomu aadama ak mbewte daf koy yomb lool ak mbon daf koy yomb daal lépp luy xeetu mbon rek bu dikkee day ñëw rek dugg bu tax am alal tegtalewul ni yàlla dafa bëgg kooka de déedéet moo tax yàlla wax na ko ayaxsabuuna annama numidduhum bihi min maali wa banin nusaari'u lahum fi lxayraat bal la yash'uruun xanaa ñoom dañoo yaakaar li ma leen di jox ci alal ak ci doom dañoo yaakaar ne damay njëkkante ñoom ci yiw maanaam daal dama leen di jox aw yiw laa ci jublu pour jox leen ko déedéet ñoom yëguñ dara lañu yëgul kon yëguñu ni yàlla bu joxee ab yéeféer alal ju bari kooku ma ngi ko koy jey kooku xéewalu mbugal la wala yusalu an dunubihim almujrimun bu ko defee nag bu masaan di génn day génn ànd ak maanaam gàngooram ak ay yére yu buuboom ak waruwaayam ak ay dagam ak ñëpp fa xaraja ala qawmihi fi zinatihi ci taar-taaram ci wàllu lim sol taar-taaram ci wàllu li muy war taar-taaram ci wàllu ay dagam taar-taaram ci wàllu ñi nga xam ne ñooy ay entourage am yaa ngi dégg ñoom ñëpp bu ko defee nag muy wër noonu nit ñi di ko gis xam nga subhanallah ñi nga xam ni dañuy màggal àddina xam nga am na ñoo xam dañuy màggal àddina màggalkatu àddina yi bu ñu gisee Qaaruun di dem dañ naan yaa layta lanaa misla maa uutiya Qaaruun di ko ñee loolu nag bari na ba léegi loolu am na ba léegi Sénégal ci àddina bi laay wax ndeysaan nit def lay romb am alalam am léppam alalam oto bu rafet wala yére yu rafet nga yow sa yu newul ci wàllu yàlla yaa ngay xool moom lam am nga naan aka nee xool ma am lu mel nii bu ko nga kii sa waay kii da cee dal de ak cee dal te dal loolu du ki ci dal dëgg mooy ki dal ci maanaam ngërëmal yàlla ki am ngërëmal yàlla kookoo ci dal waaye àddina déedéet kooku dalugoo dara nga dalu ko ku yàlla tagg kookoo ci dal wante alal kese déedéet alal moom daloo ci moo tax bi Qaaruun a génnee yàlla ni fa xaraja ala qawmihi fi zinatihi qaala alladina yuriduuna alxayaata addunya yaa layta lana misla ma utiya Qaaruun innahu la du xadin adim ñuy wax ni maanaam bu Qaaruun a génn leen romb ñi nga xam dañuy màggal àddina bëgg àddina seen xol ne aka neexoon Qaaruun lim am ñu am ko moom day kii de borom wërsëg la de kii de borom wërsëg wu rëy la bu ko defee am na ñeneen ñoo xam ne nag ñu yàlla baaxe ñu yiw ñu gëm yàlla ñoo wa qaala alladina utul ilma ñooñu di leen wax waylakum thawaabullahi xayrun liman amana wa amila salihan wala yulaqaaha illa saabirun yéen de toskare ñel na leen xanaa xamuleen ni yoolu yàlla yoolam moo gën fuuf ci ku gëm yàlla moo gën di ñeel ka nga xam dafa gëm yàlla jëf ju baax di def jëf ju baax te loolu nag wala yulaqaaha illa saabirun
ndeysaan wala yulaqaha illa sabirun maanaam yàlla daal ni nasiha bii nag maanaam laay bi foog nga muñ lool pour mën a jël laay bi nag appliquer ko maanaam laay biir bi conseil bi nga xam ne moom la ay conseil yoo xam ne ñii gëm yàlla ñoo ko doon conseil ñi nga xam ne ñoo wékku ci àddina rek langaam bi ci mooy ko bañ koo bàyyi loolu laay biir bi ñu doon laay biir rek pour nga jël conseil bi jëfe appliquer ko loolu foog mu ànd muñ ndax situation bi na mu demee la c'est-à-dire àddina ci bopp moo mel noonu wala yuqa ila sabirun léegi nag am na benn riwaaya Buxaari solo na di xadis muy xadisu Jarir ibn Zayd jële ko ci Salim jële ko ci Abi Hurayra jële ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jële ko ci Abbas ak Suddi yëpp nag ñu ni Qaaruun dafa am kenn ku jigéen kum jox xaalis maanaam Qaaruun non seulement ku bew la ci alalam wante ku bon la tamit noonu Muusaa la ànd ak li muy nekk mbokkam yëpp mbokk deretam noonam la dafa àgg ci noonu Muusaa foo xam ni mu jël kenn ku jigéen jox ko alal ju bari ni ko dama bëgg maanaam boo demee ba ci digg nit ñi ba Muusaa toog nga tuumaal Muusaa nga ni yonti nga ni Muusaa mii de moo ma doon def nangam ak nangam Muusaa mii de seq maanaam ku jigéen koo xam ne ku bon ku jigéen joo xam ne ku kenn nawul ku jigéen koo xam ni dafay jaay boppam kooku ñu jox ko alal ñu ko boo demee ba ca mbooloo ma ba Muusaa toog waxal ni leen Muusaa mii de maag moom seq nañ nangam ak nangam maanaam xool leen lii kooka ni ko daa di wax loolu kooko daa di wax loolu daa di fekk mboolum ñëpp toog Muusaa toog mu ni kii day maag moom séq nañ nangam ak nangam wax Muusaa foofu Muusaa daal di tiit daal di jóg commencé julli ñaar rakka ba mu jullee ñaar rakka mu ni ndaw si dama bëgg nga waat yàlla kan moo la wax nga wax lii wax ju bon ji kan moo la ko wax loo ndaw seet daal di tiit moom it ndaw daal ni Qaaruuna mii moo ma jox xaalis ci ni naa la tuumaal yow Muusaa ndaw si ci saa si daal di jéggalu yàlla daal di tuub foofu nag Muusaa dafa dak kontaan ba sujjóot ba mu sujjóotee nag mu daal di ñaan yàlla daal di yàlla dama bëgg nga digal suuf si na ma topp ci li ma koy digal maanaam yàlla suuf si yàlla nga ko def mu topp ma ci li ma koy bëgg a digal na ma topp léegi yàlla daal di wax suuf si loola Muusaa digal defal Muusaa daal di digal suuf si daan ni na wann Qaaruun na ko wann ak ay maanaam ak lépp lu am ci alal nee nañ am na ñu ni Qaaruun ba mu génnee ci mook ay gàngooram ak la mu sol ak lépp dafa romb yent yàlla Muusaa ci aw nitam fekk Muusaa di waar ñooñee Muusaa di waar nit ña moom romb na leen ci ay fasam ak ki loolu ay fasam ak ay gàngooram léegi nag ba ko yenn nit ñi gisee daal koy xool di ko xool ñu bari ndaxte nim nekkee ak nim rafetaay gi foog nga xool ko Muusaa daal koy wooni ko te ngaa ñëw nga jaamu yàlla ñëwal nga déglu ñu fàttali la yàlla subhanahu wa taala
Qaaruun ni ko yow Muusa bu fekkente ni danga maa gën ci ndax yonent nga kon man maa la gën ci maa la ëpp xam maa la ëpp alal léegi bu la neexee nga jóg ñaan ma yàlla man may ma ñaan la yàlla ñu xool ba xam suñ ñaan kan la ci ñaanam di nangu. léegi nag foofu Moussa daal di génn Qaaruun tamit daal di génn Moussa ni ko yow yaay ñaan njëkk wala ma ñaan. Qaaruun ni ko man ma ñaan. Qaaruun daal di ñaan yàlla Moussa maanaam ñaan yàlla ngir mu alak Moussa yàlla nanguwul ñaanam. Moussa daal di ñaan daal ni man maay ñaan. Qaaruun ni ko waaw. Moussa daal ni yàlla damaa bëgg nga yàlla na nga digal suuf si mu topp ma tey ji ci dama koy wax. yàlla daal di wax yu suuf si daal ni léegi nag Moussa lum la digal def ko. Moussa daal ni yaa ardu xudihim maanaam yàlla Moussa ni suuf si jëlal Qaaruun ak ñim àndal ak ay këram ak léppam. suuf si daal leen di jël ba ci seen oom. Moussa daal ni alalam ak këram ak paleem ak léppam jëla boole ko ci. suuf si daal di wann alal jeeg pale beeg lépp. moo tax yàlla ni fa xasafnaa bihi wa bidaarihi al ard fa xasafnaa bihi wa bidaarihi al ard moom ak lépp bépp bien bu mu amoon rek suuf si wann na ko. or baag lépp alal jaag kër gaag lépp bagage yi lépp loo xam ni Qaaruun moo ko am ci kaw suuf rek moom ak loolu suuf si wann na leen. yàlla nee na fa maa kaana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa maa kaana min al muntasirin. Qaaruun ba ko yàllay alak ci suuf si di ko wannu amul benn mbooloo mu koy dimbali kenn ku yàlla amu ko ku koy dimbali. te moom Qaaruun ci boppam bokkul maanaam amul moom ci boppam amul ku koy dimbali. moom ci boppam sax mënut a dimbali boppam. moom ci boppam mënut a dimbali boppam amul benn kàttan bu mu am pour défendre boppam. léegi nag bi nga xamee ni Qaaruun li koy dal na ko yàlla alag na ko suuf si wan na ko. léegi nag ña nga xam ni ñoom ñoo doon ñee Qaaruun ndeysaan léeg-léeg nga gis ko am alal lool mu am ay nit ñu koy ñeenaan away diw dal na ci de diw de mu amoon lim am. wante ñu teg ci ay at ñu jékk ba yàgg àddina wëlbatiku ca waaja yoratul dara entreprise am yàqu na dara la yoratul. bu ko defee nag ña nekkoon ña nga xam ñoom ñoo ko doon ñee tey ñoo koy ndokk ak di ko yërëm. moo tax yàlla wa asbaxa alladina tamannaw makaanahu bil amsi yaquluuna wayka anna allaha yabsutu rizqa liman yashaau min cibaadihi wa yaqdir lawla an manna allahu alayna la xasafa bina wayka annahu la yuflixu alkaafiruun. yàlla ni ña nga xam ne ñoom ñoo doon ngéejoo palaasu Qaaruun daan ni ña doon wax naan yaa layta lanaa misla maa utiya Qaaruun tey de liñ wax du lool de tey de wax nañ leneen. tey daal li ñu wax mooy lawlaa an ma daan ni ñoo waxoon wa asbaxa alladina tamannaw makaana bi amsi yaqul wayka anna allaha yabsutu rizqa liman yashaau min ibadihi wa yaqdir. wayka anna allaha wayka anna boroom xam-xam ñu bari ci mufassiru nañ koy firi ni xanaa xamoo ni yàlla yaani alam tara anna allaha comme ni ko Qataada waxe xanaa xamoo ni yàlla dafay tàllalal wërsëg day tàllal wërsëg di ñeel ku ko neex ci ay jaam ku ko neex ci ay jaam
wante day xañ wërsëg it nag ku ko neex ci ay jaamam gàttal wërsëg ku ko neex ci ay jaamam ñooñu di wax daal ni ñun de bu fekkonte ni yàlla maanaam bu ñu maanaam xéewalu yàlla de bu ñu yàlla xéewalewul woon kon de kon dinañu kon yàlla dana def suuf si wan ñu kon yàlla dinañu wannal suuf si kon nag alhamdulillah xéewalu yàlla moo ñëw ci ndimbalam ba yàlla suturaal nañu ba maanaam liñ doon nekk di ngéejoo alalu Qaaruun yépp taxul woon nag ñu beew comme moom topp ko comme moom di ko dungu rek maanaam mébét amoon na nag wante fa Qaaruun àggoon na àgguñu fa moo tax suuf si bàyyi leen fa way ka annahu laa yuflixul kaafiruun yéeféer yi moom duñu maanaam duñu texe ba mukk yàlla tudd na ci yenn aaya ci alquran di ŋàññi Qaaruun ak Haamaan ak Firawn yàlla nee na wa laqad arsalna Muusa bi ayatina wa sultaanin mubin ila firawna wa haamaana wa Qaaruuna fa qaalu saaxirun kaddaab yàlla ni ci suuratul ankabut gannaaw ba yàlla waxee Aad ak Samud dafa ni wa Qaaruuna wa firawna wa haamaan wa laqad jaa'ahum Muusa bil bayyinaati fastakbaru fil ardi wa maa kaanu saabiqiin fa kullan axadnaa bi danbihi فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون يالا دفع دجلة بابا تقل تي أي جنجو يالا ني قارون أك فرعون أك هامان دفع جك وخني وعادا وثمودا وقد تبين لهم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين يال دفت دعاة أك ثمود أك قارون أك فرعون أك هامان لينك مو قارون أك فرعون أك هامان ñoom ñak ñi de Moussa de dikkaloon na leen indil leen ay lay yu leer naññ ay preuve yu wane ni yàllaa ko yónni wante lu def dañoo bew ci suuf si rëy lu ci suuf si wante yàlla nee na ñooñu rëcc ñu ma de ñooñu rëcc ñu ma de jiituwuñ de rëcc ñu ma mukk kenn ku ne ci ñoom nag ci Aad ak Samud ak Qaaruun ak Firawn ak Haamaan kenn ku ne ci ñoom mbugal naa ko jàppe ko bàkkaar ba mu def maanaam kenn ku ne ci moom bàkkaar ba mu def yàlla nee na jàppe naa ko ñenn ñi am na ñoo xam ne yàlla dafa yebal ci seen kaw am na ñoo xam ne yàlla dafa yebal ci seen kaw ngelaw lu ànd ak ay doj ngelaw lu ànd ak comme lan comme Aad nit yonent yàlla Aad ñoom ngelaw la leen yàlla alagi wa minhum man axadatu sayha am na ñoo xam ni yàlla yuuxu la leen alagi Jibril moo ñëw yuuxu ñu dee ñu mooy comme Samud wa minhum man xasafna bihi al ard am na ñoo xam ni yàlla am na ñoo xam dama leen a wannal suuf si man maa leen dañax ci biir suuf si ñu dugg maanaam saañ leen ci biir suuf si xar suuf si ñu dugg ma tëj ko comme Qaaruun wa minhum man aghraqna am na ci ñoo xam nag dama leen a labal comme Firawn foofu nag fokk am ko laaj maanaam tem nga am yàlla di tontu lu kenn laajagul waaw lii ñoom luñ def xam nga yàlla lan def yàlla wax na ko fokk lan axadna bi dambi wante loolu rek mbugal mu rëy yëpp yàlla ni wa ma kaana allahu li yazlimahum yàlla tooñu leen de walakin kaanu anfusahum yazlimun ñoom ñoo tooñ seen bopp wante yàlla tooñu leen kooku moom la leen nañ moom Qaaruun mi yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko ci tudd na ko ci koo xam ni dangaa bàyyi julli muy xadis boo xam ne imaam Ahmed solo na ko muy xadis Abdullah ibn Amr
ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a tudd julli benn bis mu ni man xaafada alayha kaanat lahu nuuran wa burhanan wa najaatan yawma alqiyama wa man lam yuxaafid alayha lam yakun lahu nuurun wala burhan wala najaat wa yawma alqiyama wa kaana yawma alqiyamati maa qaaruun wa firawna wa haamaan wa ubay ibni xalaf. xadis bi imam Ahmed kese moo ko wéetoo maanaam yonent bi alayhi salaatu wa salaam ni dafa tudd julli benn bis mu ni julli gi de julli gi képp ku sàmmonteeg julli gi bu àllaaxira day nekk day nekk daf lay sa leer lay nekk dafay nekk leer ci yow nekk aw lay wooy indaale nekk tamit ak mucc daf lay maanaam mucc julli gi ak mucc lay doon ci yow daf lay musal bu yawmal qiyaamati wante ku ko sàmmontewul nag moom bu tey nga julli bu tey doo julli toppatoo ko yawmal qiyaamati doo am leer doo am lay doo amul mucc te sax yawmal qiyaamati yàlla daf lay boole qaaruun ak firawna ak haamaan ak ubay ibn xalaf ñett ñi ñëpp ñu ngi leen di mbugal léegi nag doy na ci nit ak perte yàlla boole kook ñii ma tudd qaaruun ak firawna ak haamaan ak ubay ibn xalaf yàlla na ci yàlla musal. léegi qaaruun foofu la mbiram yam léegi nag dañuy wax yenn ay maanaam yenn melokaanu Muusa alayhi salaatu wasalaam ci ay melokaanam ak ay ngëneelam yàlla tudd na Muusa ci alquran lu bari yàlla nee na wazkur fi kitaabi Muusa innahu kaana muxlasan wa kaana rasulan nabiyya yàlla wax na ni yaa Muusa inni stafaytuka ala nnaasi bi risalaati wa bi kalaami fa xud ma aataytuka wa kun min ash-shakirin ñëw na ci Buxaari ak Muslim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daani laa tufaddiluuni ala Muusa fa inna annaasa yuscaquuna yawma alqiyaamati fa akunu awwala man yafiiqu fa akunu awwala man yufiiqu fa ajidu Muusa baatishan biqaa'imati al-arsh falaa adri asuciqa fa afaaqa qabli am juuwiza bisacqati tuur. xadis bi mi ngi ci Buxaari ak Muslim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen ma gënaleeg Muusa yonent bi lii nag daf koo wax ngir wayef maam daf ko wax ngir wayef ngir suufeel boppam maanaam bul ni yonent bi moo gën Muusa yonent bi moo gën Muusa yu mel noonu bu leen ma gënaleeg Muusa ndaxte nag am na loo xam naa leen ko wax mooy yawmal qiyaamati xam nga yawmal qiyaamati bu ñu ëffee buftu bi ñëppay tiit daal di dee ñëppay yonent bi alayhi salaatu wa salaam du ci mucc ñëppay tiit daal di faatu ci saasi yonent bi nee na man maay jëkk a xiqi wante li may jëkk a xiqi bu ma xiqee damay fekk Muusa moom damay fekk Muusa taxaw ba jafandu ci kenu arsh yi ci kenu arsh yonent bi nee na xawma nag boobaa ndax Muusa dafa maa jëkk a xiqi wala dañ koo baal moom tiitul ndax tiit gi am na fu mu tiite woon de mooy ba yàlla ne falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusa sa'iqa xam nga Muusa xame woon ca ba mu gisee dojo nam def yonent bi ni mën naa am xam googee la ko yàlla baale ba ñëpp bu ñëpp tiitee moom yawmal qiyaamati du tiit ndax loolu def na ko ba pare tiitam mooy def na ko ca mooy ba mu ko defee ca tuur moo tax mu ni yonent bi ni fama laa adri asu'iqa fa afaaqa qabli am juuziya laay wax am juuziya bi sa'qati tuur damaa xamul nag est-ce que Muusa moom it bokkoon na ci ñi tiit faatu jëkk maa jóg wala aslan moom dafa tiitul bu ko defee tiitam mooy tiit ga mu defoon mooy xam ga mu defoon ca tuur mooy ba mu gisee doy wa mën naa am booba la kon gis nga fii tamit Muusa dafa ngëneelu Muusa dafiy feeñ wante yonent bi rek moom yonent bi dafa tawaadu dafa suufeel boppam ku ne xam na ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën ci nit ku yàlla bind. Muusa yonent yàlla Muusa yàlla tuddaan na ko inna awxaynaa ilayka
kama awxayna ila nuuhin wannabiyina min baadihi après yàlla ni wa awxayna ila ibrahima wa ismaila wa isxaqa wa yaqub wal asbat wa ayuba wa yusufa wa musa wa harun wal asbat ba yàlla wax ni maanaam noonu la ko yàlla toppi ba wax ni wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka après yàlla ni wa kallama allahu Musa takliman Musa boobu laa bëgg a wax rek am na fu yàlla ni yaa ayyuha alladina amanu laa takunu kalladina aadaw Musa fa barra'ahu allahu mimma qaalu wa kaanu inda allahi wajihan bari na ci alquran fu yàlla di tuddee yonent yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam bari na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam fu muy waxee léeg-léeg yonent bi dafay dëfloo ci dafay seerloo di dëfloo ci Musa benn bis am na Abu Waa'il nee na dama dégg Abdullah di wax ni yonent bi dafa am lu mës a séddale benn bis mu sédd benn waaye mu am koo xam ni booba yonent bi néew fa mu am benn waay ju ñàkk kersa daan ni mu xam yonent bi day lii mu def nii yàlla taxul mu def ko waa ji nee na ma daal di ñëw Abu Waa'il nee na ma ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko yaa rasulallah diw de moo wax nangam ak nangam yonent bi daal di mer daal ni yarhamullahu Musa qad udiya bi akthar min hada fa sabar yonent bi alayhi salaatu wa salaam daal ni yal na yàlla yaram Musa waxoon nañ ko lu liñ ma wax nii waxoon nañ ko lu ëpp li te dafa muñ booba waxoon nañ ko lu ëpp li mu muñ maanaam kon gis na moom ma ngay seetlu ca mu maanaam yonent bi sallam léeg-léeg buñ ko waxee wax joo xam ni wax ju maanaam nafiq yi buñ waxee wax ju ñaaw dafay fàttaliku Musa ni wax ji waxoon nañ ko Musa maanaam lii ñu ma wax nii waxoon nañu Musa lu ëpp lii te booba dafa muñoon loolu mooy nag te xam nga ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaam comme maanaam moo gën ci nit ku yàlla bind kon du fokk mooy maanaam daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkul maanaam daraja Musa du comme daraja yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam Musa nag maanaam xeetam nag ñu baree bari lañ woon nag maanaam xeetam bari na lool nag kooku moom donte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeetam moo ëpp wante Musa maanaam xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeetam la ci dugg àjjana amul benn xeet buy dugg àjjana lu toll noonu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na benn bis xam naa ne kon Israa wal Mi'raaj la dañ ma indil xeet yépp dañ ma leen a wan ma gis benn xeet woo xam ne ma gis ci xeet yi mbooloo mu bari lool moo xam ni daf maa làq sax addina bi ma ni waa ñi ñan la ñu ni ma kii de Muusa la moo nekk ci aw xeetam maanaam ñu ni ma kii Muusa la ak xeetam loolu tamit gis nga Muusa alayhi salaatu wasalaam foofu dafay am benn maanaam foofu ndaxte yonent yi dañuy ëppalante xeet yawmal qiyaamati te yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay ëppalante yonent yi xeet dafay ëppalante yonent yi xeet wante Muusa bosam dana bari donte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy ëppale tawraat bi nga xam ne moom la yàlla jox yonent yàlla Muusa yàlla tagg na tawraat yàlla nee na thumma aataynaa Muusa al-kitaaba tamaaman ala alladi ahsana wa tafsilan li kulli shay wa hudan wa rahmatan la'allahum bi liqaa'i rabbihim yu'minuun kon gis nga tawraat yàlla ni wa haadha kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabi'uuhu wattaquu la'allakum turhamuun kon gis nga tawraat la yàlla wax ci tawraat tamit yàlla nee na inna anzalna tawraata fiha hudan wa nuur gis nga tawraat njuba ngi ci leer a ngi ci yàlla nee na wal yaxkum ahlul injili bima anzala allahu fii de rek waaw kooku ci injil la yàllay wax ci injil la yàllay wax foofu
yàlla waxaan na ci tawrat jinj wa laqad aatayna Muusa wa Haaruna al-furqaana wa diyaa'an wa dhikran lil muttaqiin alladhiina yaxshawna rabbahum wa hum min as-saa'ati mushfiquun loolu yàlla tawrat la fi wax loolu daal Moussa alayhi salaatu wasalaam léegi nag dañuy ñëw directement wala sax xam naa ni ci dañ koy booleeg bu mujj bi maanaam ci jotaay bii di ñëw dañ koy yemale te ci ñaari audio yi jotaay bii di ñëw insha allahu rabbi mooy jotaay bi mujj ci suñu jotaay yonent yàlla Moussa mooy jotaay mujj yonent yàlla Moussa insha allahu ndax ci lañu waxee bani Israël ba ñu duggee ca ngëlamte ma bañ leen waxee dugg leen ngeen xeex ci bayt maqdis ñu bañ ak tamit Moussa génn àddinaam dañ koy waxaale ñu daal koy tëj nag foofu la yonent yàlla Moussa xisaam di jeexe ci wàllu gàttal am na lu bare bare yoo xam nañ koo bàyyi hada wallahu a'lam assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu